asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp te ñoo ngi ci biir jullit yooyu di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ñuy yëkkati suñu kàddu ni ñu ko baaxee def ci ndigalul Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop xalifab Serigne Ñaan Diop muy kàddu ndigal goo nga xam ne daa def nam da baaxoo woon a def mooy génnee biir kër Serigne Touba dugg kër Serigne Ñaan génnee biir kër Cheikh Mouhamadou Lamine dugg kër Serigne Ñaan muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Serigne Moustapha mi fi toogee jataayub Cheikh Mouhamadou Lamine ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér tàbbi ci loxoom moom Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop mii fi toogee jataayub Serigne Ñaan kon nag Serigne bi di yaatal ndigal loolu ci bokk yëpp di ko yaatal ci taalibe yi yëpp muy liggéeyub tool yi tawfeex war a doon incha allahu le 10 àllarba le 10 décembre la war a doon incha allahu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kenn ku nekk ci ñun te takkaat laxasaay yi bu baax a baax ndax diggante bi mu ne mën naa ne diggante la boo xam ne mel na ne bu laxasaay yi takkoo mën naa bañ a tekki ko waat ba màggal gi jàll waaye ñu xam ne lépp rek liggéeyal sunu borom la liggéeyal Serigne Touba la kon Serigne bi mi ngi koy soññi ñëpp ak fuñ mën a ne ni ma ko waxee woon ca woote bee ci biir Touba ak li ko wër yëpp ñi fi nekk Serigne baa ngi leen koy soññ di ko soññ mbooleem taalibe ak fu mu mën a ne ci biir réew mi di leen ko soññ baax di ko soññ waa bitim réew ak ñëpp ñoo xam ne ndigal la loo xam ne bu sañoon nam daan amee noonu lay amee te noonu lay amee incha allah ndigal lu ma sa jógee kër Serigne Touba mbaa mu jóge kër Cheikh Mamadou Lamine tàbbi ci ëttub Serigne Ñaan na ko ka ko digle bëggee woon amee na nu kawe njortam kon nag Serigne bi nee na mi ngi soññ ñëpp ñu taxaw ci ba noonee mu daan amee mu amee nu ko raw incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon woote baa ngi noonu ndigal laa ngi noonu mbàcc jëri la tawfeex lañ jëm liggéey bi nag amul barkeelu loo doon dara ngay barkeelu waaye la nga bokk doo ca barkeelu sëñ bi woon ñëpp bawul kenn bawul fenn ku ñu nag ñàbbal si ay jumtukaay na nga ngab radu fourchette lu ton ngooñ ton ëreen taqal ëreen ji ak ngooñ mi ber ko ni ko sëñ bi bëggee kon nag woote baa ngi noonu le 10 àllarba incha allah rabbi fu nu jëm tawfeex lañ jëm yàlla yóbbu ak jàmm dem ci jàmm des ci jàmm barkab sëñ Tuubaa